léegi na fa siirle gaa yi amati nañ mbégte bu baax a baax a baax taxaw seetlu bi lan la rek muy élection yi ñëw Idrissa Seck waa parti Rewmi ñu ngi woote waxtaan xamuñu ba xam dañuy jiite Idrissa Seck xamuñu dara mais Idrissa Seck ñun ñëpp xam nañ ni bëgg-bëggam mooy toog siège bi Macky Sall toog bu pexeem antoon Macky Sall du doon président ak ñeneen ñu mel ni moom ñi nga xam ne tey ñoo ànd ak Macky Sall bu seen pexe àndoon Macky Sall du nekk président mais Idrissa Seck li ñu koy wax rek mooy moom doy na sëkk quoi parce que Sénégalais yi soxlawuñu genre Idrissa Seck yi ay homme de valeur lañ soxla actuellement ñi di ñëw bii di ñëw ay homme de valeur lañ soxla parce que loolu mooy li am solo waaw beneen bi muy candidature Macky Sall boobu moom du am maanaam Macky Sall jeexal na troisième candidature am du am na ñaari mandat troisième mandat du ko fi am waaw du déposer tout ça troisième candidature am kooku Sénégalais yëpp ñu ngi koy bàyyi xel te ñu ngi koy préparé li metti Sénégalais yi kay mooy instant yi presque ay quelques mois yoo xam ne ñoo des si élection yi mais mënagoo xam ñi ñooy bokk wala ñële parce que Sénégal boo xoolee benn instant dañoo dellu ginnaaw quoi tey yaa ngi dégg élection Nigéria yi te li nga xam ni président bi du bokk parce que ñoom seen i mandat teel nañ ko limité def na 2 mandats kon day dem ñeneen ñëw kon tey Sénégal ñi ngi am problème mu kii day def 3e mandat kii day def nangam ki dañ koy fal ñaareelu kenn naan nangam dañoo dellu ginnaaw Macky Sall dafa ñëw delluwaat ñu ginnaaw bu baax a baax te loolu noonu moom jëmalewul réew kanam te tamit day yàq esprit yi quoi. waaw beneen bi topp muy Sadio Mané suba ci dimanche ji lay football lay retour nañu koy ñaanal jàmm rek bu ñëwee mu indaat forme indiwaat mel lu ko raw waaw gën a góorgóorlu yàlla at bi ko daloon nag ngi ñaan yàlla bu ko yàlla tegati bu ko tegati beneen jour du Sénégal waaw ak beneen jour daal ak képp kuy football rek yàlla mu la yàlla teg natt yu mel noonu ndax loolu yaakaar waaw dañu bàyyi nañ moytu sàngara si moom gars yi ni koy jëlee léegi doy na waa torop dañuy def sàngara comme ndox mais des nit mi wax ak yow nga xam ne kii mooy loolu bu yàggee nag dina yàq réew mi quoi waaw mu nekkoon seen taxaw seetlu di leen ñaanal jàmm dina asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah